man ku ma woo ci baay ma wisi la allah ya allah Baramien TV yéen yéen a wóolu baay allah ya allah. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki ci yàlla ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital nuyoo bi ki nga xamante ne ni mooy sunu sëriñ di Maulana Baye Mouhamad Sakhir ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla wattu ko ci zahir wattu ko ci baatin di ñaanal sëriñam Baye Mouhamad Rakhid Ibrahim yàlla na leen yàlla dolli gudd fan ak wér yàlla wattu leen ci zahir ak ci baatin di nuyu ki nga xamante ne ni tamit mooy kilifay xadara bi di sunu njiit di Masek Ndaw ak mboolem taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ci xadara bi yëpp di nuyu góor ak jigéen ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi nga xamante ne nii lenn ci mbokki taalibe yi organisé nañ ko te ñi nga xamante ñoom la sëriñ bi yar ñu dajale seen ñaq woo seen sëriñ ci weer woo xamante ni weer wu tedd ñu ngi ciy ndokkeel mbokki taalibe yëpp di ci baalu ñëpp ak di ci baal ñëpp ak di ñaan yàlla lépp luñ ci jaamu yàlla yàlla ñu ko yàlla nangul bi ñu dajaloo woo seen sëriñ pour mu am ay kàddu yoo xamante ne nii dina ko laayanteeg biir ci ñoom ci li nga xamante ni mooy ngëneel ci weeru koor ndax weer la boo xamante ni weer bu barkeel la weer boo xamante ne nii ci la alquran wàcc ci la xaswatul badar amoon di xeex bu metti boobu nga xamante ne nii jullit ñi xeexoon nañ ko yéefar yi nekkoon junni jullit ñi nekkoon 313 muy lim boo xamante ne nii lim bu néew la waaye ànd ak yàlla rek moo wóor ndax biñu ànd ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal na leen ndam lu kawe te ci weer wi la leen ko yàlla defalee woon kon weer la woo xamante ni weer bu barkeel la ay mbokki taalibe organisé ci jotaay kon ñu ngi leen ci sant bu baax di leen ci gërëm ndax yonent bi daf doon wax ci benn hadis mu ne li kulli shay'in zakat mu ne mbir mu nekk am na azaka mu ne wa zakatul jasadi mu ne wa sawmu nisfu sabri yonent bi dafa waxoon ci benn hadis mu ne lenn lu nekk ci nit am na azaka ñu ne ko bañ ko laaje yonent bi lan mooy azakay jëmm mu ne azakay jëmm mu ne mooy koor mu ne wa sawmu nisfu sabri mu ne koor genn wàllu muñ la rek kon buñ ci nekkee nekk ci weer woo xam ne weer wu tedd la ñu wooñu ci yàlla te weer la woo xamante ne nii alxuraan wàcc na ci alxuraan mooy li nga xamante ni moom la yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla joxoon ko te kon anniversaire la tamit beneen yoon ci weeru ci alxuraan ndax ci la alxuraan wàccoon ndax yonent sax dafay wax ne mu ne ñaari mbir yoo xamante ni ñaari mbir la yoo xam dafay saafara ñu ne ko yan mbir la mu ne alxuraan ak weeru koor mu ne ñaar yooyu yëpp dafay saafara te yonent bi mi ngi doon wax ci beneen hadis mu ne isa daqala sahru ramadan futihat abwaabal janna wa uxlixati ablaaba naar wa sulsilati sayatin yonent bi dafa wax ci beneen hadis mu ne weeru koor bu duggee
mu ne dañuy ubbi buntu àjjana yi tëj buntu safara yi ba pare tënk seytaane. waaye nag tënk seytaane bi am na boroom xam-xam yoo xamante ne ni dañ cee def ay yenn bayaan ñu ne seytaane nu ngi koy tënkee mu ne na nga tënk sa bopp ci yenn ñaawteef yi nga xamante ne nii yàlla bañ na ko yonentu bañ na ko rawatinaak nag ci biir weeru koor ndax gis nañ ñu ci bëree bëri sax bu koor ñëwee ñu ne dañuy dàq koor wala dañuy changer habillement sax dem na ba ci sa solin gi nga xamante ni moom lay jullit ñi di sol sax da ngay gis dafay changer. weer la woo xamante ne ni du weer bu ñuy changer yëre rek waaye du changer yëre rek mooy tax ñu ne koor déedéet dañuy changer jëfin yeeg jikko yi nga xamante ni dañ koo ŋàññeek yooyu yëpp dañ ko war a jël teg ko ci suuf jëf li nga xamante ni moom la ñu yàlla sant ndax wa maa umiru illa li yaabudullah muxlisiin rawatinaak nag ci weeru koor yàlla daf ñoo digal pour ñu jaamu ko te jaamu googu dañ ko war a sellal googu nag dafa rawati nag ci weeru koor bi nga xamante ni ci lañ nekk ndax ñun Mawlaana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mooy suñu royukaay tey jii ku dem Medina bi nga xamante ni ñun mooy suñu royukaay tey boo demee buñ jullee tusbaar ba pare gis ngeen niñ koy imaam Cheikh Ahmad Tidiane di ko defee ci jumaa ji haddasanaa yi nga xamante ni bàyyi woon na ko fi muy ay hadis yoo xamante ne ni aju na ci weeru koor ñu ngi koy jàng foofu di ko fa firi kon lu nga xamante ne ni ñoom dañuy dundal weeru koor buñ demee ba julli tàkkusaan nga gis xalifa bi lal tafsiru alquran ndax alquran comme niñ ko waxee woon rek ci weeru koor ci la alquran wàcc kon yooyu noonu buñ demee ba guddi gi jot nawaafil yi gis ngeen niñ koy taxawee kaamelu alquran la ñuy naafilaa foofu kon dañuy gis ne alquran dañ ko fay dundal ak hadis yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ñaar yooyu dañ ko war a dundal saa su ne rawatinaa nag weeru koor bi nga xamante ni ci lañ nekk xaw nañ sëriñ bi dinañ ci gën a yaatal waaye dañuy jël ay kàddu rek di ko jiitalal sëriñ bi ndax waxtaan wi sëriñ bi moo ko moom waaye dafa waxoon ne nañ ci jiital ay kàddu rek moo taxoon foog ñu sànni ci kàddu yooyu noonu an sayyidil arifina tajul arifina allazi man laa lahu fana fihi lam yablughil mana fihi hib an suhudal wujudi li tablughal mana fihi wa salaatu wa salaamu ala cheikhina alwaladul aziz alwaliyul kabir maana cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass wa salaatu wa salaamu ala cheikhuna wa murabbina allazi an'amana ila makarimil axlaaqi wa asbata alayna al makarimal axlaaqi cheikhuna wasilatuna cheikh Mouhamadou Sakhir Ndiaye wa nuxayi jamian muhaadirina bil ixtisaar asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yëpp di leen ziyaara awalan sëriñ bi di ko ziyaara di ko ndokkeel ci teewaayam di ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ak wér di ñaanal sëriñam Mawlana Cheikh Mouhamadul Aqib yàlla may ko fan wu gudd ak wér ñu ngi nuyu di ziyaara ganam gi tedd gi nga xamante ne moo fi teew jóge ba Kaolack Seydi Cheikh Babacar Ngom ñu ngi koy tatagal di ko ziyaara mbokk taalibe yi fi teew yëpp muy góor ak jigéen mag ak ndaw di sant yàlla ci jotaay bi muy jotaay boo xamante ni sunu mbokk ci yàlla yi ñoo ñu ci woo ngir ñu mën a bëggante ñoom ci weer yi nga xamante ni ko alimaam waxee ci weeru barke la weer loo xamante ni yàlla moo wàccee ngëneelam tudd ko ci alquran shahru ramadan allazi unzila alayhi alquran wax ko ne alquran ci la ci wàcc waaye wax nañu ne kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun mu ne dañoo wàccee ci yéen woor comme niñ ko wàccee ñi nga xamante ni ñoo leen jiitu woon mu ne la'allakum tattaqun bàyyi nag day wax ne la'allakum moo xëy na nit ñi dañ koy firee xëy na ngeen ragal yàlla mu ne waaye non da ngay ragal yàlla boo wooree da ngay ragal yàlla waaye du doon xëy na loolu la bàyyi wax mu ne ayyaaman ma'duudaat fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyaamin uxar ay bis la yuñ compté muy fanweeri fan min tuluu'il fajr ila ghurubi shams bu jant bi fenkee rek ba muy soo jaamu yàlla bi ñu sas ko ñu yàlla teg ko ci mu tënk lekkam ak naanam ngir mën a wàccoo ak jaamu yàlla boobu noonu mu def ko diiru weer waaye yàlla indi oyofal ne ko bis fekkee ne dangaa nekk ci tukki wala nga feebar may nañ la nga dog waaye nga dabaatal ko ci yeneen bés
mooy bu koor gi passé balaa koor gi di dellu si waat balaa premier jour koor bii di ñëw may nañ la nga fay bis yooyu nga xamante ne amoon nga ko ci koor gi. li ñu sëriñ bi yar te ñu xam ko mooy nit ki ñaar yi rek mooy àddunaam liggéey jaamu yàlla. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm xalifaam Cheikh Ahmad Tidiane di gërëm seen xalifa ñoom ñaar saahibul fayda Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di gërëm sëriñ bi. ay kàddu la rek yu gàtt comme que temps bi dafa gudd mbokk taalibe yi wax nañ ci njëriñu koor wax nañ ci lépp lu ñu war a wax lépp képp ku ko dégg rek boo ko jëlee def ko yóbbal yaakaar naa diñ ci jëriñu kon ay kàddu yoo xam ne sant la ak ngërëm jëm ci teewaayu sëriñ bi jëm ci jotaay bi càkku téef giñ ko def mu jugee ci sëriñ bi ñaanal leen ci yàlla ñu yàgg koo def mooy ay mbokk taalibe yoo xam ne ñu ngi dëkkee fii ci cité La Rochette di Seydou Mané ñoom Toumani ak Pape Coulibaly ak seen ñooñ ak seen i àndandoo ñoom ñoo taxawal lii ci ndigalal sëriñ bi sàkk ko mu ñaanal leen ñëw teew ci seen gox comme nam ko daan defee mu laayante biir ak mbokk yi ci xam-xam mi ko yàlla may nga xam ne xam-xam bu kawe la bu yaatu la nga xam ne fépp tas na fa fépp fu mu dem toog fa rek nga xam ne Baye dina kontaan Baye dafay kontaan ci moom képp ku xam sëriñ bi xam ci teewaayam ci jotaay bu mën a doon gis ne boo demee da nga fekk Baye bëgg ci mbooleem xaali ci mbooleem feeñuwaayam yi ci tënk rek jërul guddal waaye ci xam-xam boobu nag moom lañ bëgg a yéene waa koñ bi ñoom ñu dëkk fii tant géew bu mel nii indi sëriñ bi nga xam ne teewaayam fii rek lu màgg la lu rëy la ci ñun xam giñ ko xam ak li ñu yàlla jot a xamal ci moom teewam fii rek lu rëy la lu màgg la donte dëkkoon na fi lu yàgg ba am mu fi def jeexital yooyu tey mooy tasaaroo ba tax ñoom Pape tey sàkk lu mel nii indil xéewal gu màgg gi def ko ci weeru koor loolu nag sëriñ bi ñoom ñu ne ñu ngi la ciy gërëm ndax ci participer gi nga participer ba tax tey ñoom ñu nekk nit ci seenu nite nga xam ne dina lislaam civilisation la yonent bi indi ci dund gu teey dund gu tedd damay wax ne sëñ daf koy faral di wax mu ne réussite du alal waaye alal dafay taaral dund rek waaye réussite ay jukko la ay axlaaq la ndax yonent bi saa salaam yàlla daf koo indi ngir mu mottali jukko yi pare yàlla taggaat ko tamit ci jukko kon jukko rek la ñuy nawee nit ci respecté ko ci mu am personnalité jukko yooyu nag ñi ngi koy màngee ci yonent bi ci Cheikh Tidiane ci Baye Niass ak ñi ko doon nag kenn yi nii toog képp koo xool ci doxinam ak ci ay kàddoom ak ci jëflanteem ak mbindeef yi di nga am jukko yooyu nag moo rogalaat ci ñoom ba tax ñu sàkku lii ndax seeni moroom ñi ngi sàkku leneen di taxawal leneen da ci sonn ci loo xam ne daanaka fayug yàlla amu ci ak ëllëg amu ci te nit ki lépp lu muy dox ëllëg moo ci am solo fii terrain rek boo xam ne dañ ciy liggéeyee ngir sàkku ay mbir ngir liggéeyal yàlla ci mission ci xilaafatu gi nga xam ne moom la ñuy jox ngir ñu samp taxaw ci àdduna taxawaay bu dëgër jàngale yoon saa salaam jàngale Cheikh Ahmad Tidiane jàngale Baye nga xam ne doxin bu yéeme la du jeex kon sëriñ bi ñoom ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay sant bu baax di tatagal sa gan yi nga àndal Cheikh Babacar Ngom ñu ngi lay ziara bu baax di kontaan ci li nga defal sëñ bi ñun nga ko defal ñu ngi gërëm Cheikh Imam Mansour ci teewaayam muy imaamu xadara bi di gërëm Cheikh Youssouf Cheikh Masek Ndaw Cheikh Mor gërëm nañ ñëpp président section Amadou Anne gërëm Sang Dia Sang Moussa bokk taal bi yëpp gërëm nañ leen di kontaan yéen waa koñ bi ñoom Pape kontaan nañ ci yéen seen teewaay ndax xewle ñëpp teew yombut ñu ngi gërëm ñëpp waaw ci tënk rek ñu guddal nañ sax waaye li ñu wax lépp pour ñu wax ko sax ëpp na lii waaye lott nañ ci wax ko ci xaalu sëriñ bi noot gim ñu noot ba tax mënuñoo firi sax ba mën a féey fi ñu war a féey ba mën a génne li ñu war a génne wax ko waaye sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax ñu jox suñu papa mooy chef de quartier ñu koy wax góor gi xéewal ñing waaw ndax moom mooy borom xéewal yi léegi ñu jox ko kàddu kilifa la mu sant rek daal ñuy waaw kon ñu ngi siyaare sëñ bi góor gi mu ne mi ngi ziyaara sëñ bi bu baax di ko siyaare bi tàmbalee kenn maanaam mënuñoo xam ci di ko ziyaara boo xam ne xamul commencement bi te fa muy yam tamit xamu ko ziyaara bu yaatu daal
kon naa ko nag moom na jàpp ne. mu ne nag sëriñ bi na jàpp ne. quartier bi quartier la. quartier bi quartier am la. ñaari yoon a ngi fi ñu fi daje. ndax ñaari yoon a ngi nii ñu fi daje. te daje bi ñu fi daje daje lislaam la. te daje bi ñu fi daje dajeeb lislaam la. dajeeb xéewal la. dajeeb xéewal la. rawatina nag weeru koor wi ñu tombel. rawatina weeru koor wi ñu tombel. nag tàkkusaan waxtu wi day waxtu ñaan. rawatina tàkkusaan di waxtu yi nga xam ne waxtu ñaan la. kon nag li nga xamee daal mooy. kon nag li nga xamee daal mooy. ñi ko organisé. ah en tant que maanaam mënumaa wax délégué mënumaa wax chef de village mais mën naa wax chef de quartier mais mën naa wax jaamu quartier bi. en tant que mu ne ñi ko organisé daal en tant que moom mun ta wax délégué quartier mun ta wax chef de quartier waaye mën naa wax moom jaami quartier bi la. ndax boo déggee mën la jaamu quartier bi. ndax boo déggee mën a jaamu quartier bi. Olof Njaay daf ne la ku la yëg rek moo la sonal. mu ne Olof Njaay daf ne ku la yëg rek moo la sonal. waaw ndax programme yi bëri na lool. ndax programme yi bëri na lool. yàlla xam na ne fële damaa xam ne bi ne Allahu akbar rek. mu ne yàlla xam na ne nag fële dafa xam ne bi ñu nee Allahu akbar noddu rek. nag naa daw ñëw fii. mu ne na daw ñëw fii. ñëw siyaare leen. ñëw siyaare ñu. yàlla mi dara tawul nag. yàlla mi dara tawul nag. alhamdulilah rabbil alamin bi sëriñ bi ñëwee. alhamdulilah rabbil alamin bi sëriñ bi teewee. fekk ñu fi. fekk ko fi. ànd ak kéem naataangoom bële. ànd ak suñu mbokk mi Cheikh Babacar Ngom. sëriñ di suñu lépp. muy sëriñam di léppam. wax ji daal li ko guddal li ko gàttal la ko yem. mu ne wax ji daal li ko guddal li ko gàttal. ñi nga xam ne ñoo ko organisé ak ñi teew ak ñi teewul. mu ne bi mu santee ñi ko organisé ak ñi teew ak ñi teewul ñëpp. nañ jàpp ne quartier bi quartier xéewal la. mu ne nañ jàpp ne quartier bi quartier xéewal la. lii mooy naataange. mu ne te lii mooy naataange. fu mu amul rek dara amu fa. mu ne te lii fu mu amul rek dara amu fa. bis bu toll ne bisub dimanche. mu ne ndax bis bu toll ne bisub dimanche. ngeen dajale kilifa yu toll nii. mu ne ngeen dajee kilifa yu toll nii. wax fi wax ju am solo ji. wax fi wax ju am solo ji. kenn amul fayam. mu ne kenn amul fayam. kon nag sëriñ bi nag ma ñaanal. mu ne nag sëriñ mi ngi sàkk ci yow ñaan. ñaanal quartier bi. mu ne nga ñaanal quartier bi. ñaanal adduna bi mbindeef yëpp. mu ne nga ñaanal adduna bi ak mbindeef yëpp. suñu borom gën a boole xol yi. mu ne suñu borom gën a boole xol yi. te jox ñu kattan. te jox ñu kattan. ak xam-xam. ak man-man. ak doole. ak doole. ak dugal na ci biir suñu borom bi nga xamee ne moo ñuy def loolu lu gën ci ñun. ak dugal ñu ci suñu mbir suñu borom yi nga xam ne moo ñuy def loo li gën ci ñun. guddeeg bëccëg daal suba ngoon. guddeeg bëccëg suba ngoon. lépp luñ jublu wala luñ bëgg yàlla luñ jublu wala luñ bëgg a def. mu ne lépp luñ jublu guddeeg bëccëg suba ngoon luñ jublu ak luñ bëgg a def. yàlla nañ ci am yërmaane suñu borom. yàlla nañ ci am yërmaane suñu borom. alhamdulillah summa salaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah sayyidil awwalina wal axirina sayyidina muhammad ibnu abdullah wa ala alihi wa saxaabatihi alxurril mayamin wa radiyallahu an cheikhina ahmad ibnu muhammad attijani alxatmi alwilaya alwaarisi almuhammadi wa huwa qaala fi xaqihi xaddamaya fawqa arqubi qawmin min ladun aadama ila nafxi fi suur wa an waarisi sirrihima bil itlaaq mawlana Cheikh Ibrahim Niass alkawlaxi ibnu alxaaji Abdullahi Niass alkawlaxi wa huwa xaala fi madxihi li mawlana wa maljaana wa mahwaana wa maljaana abil abbaasi muzkaana mumiddu kulla tijaani xaysu xaala lahu wirdun min alhaadin samaaxan kulla awraadin li ashyaaxin wa afraadin fa hada wirdu agnaani. alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak i saxaabam ak i waa këram di gërëm suñu sëriñ muy Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiallahu anhu mi nga xamante ne moom moo wax ne mboolem aqwaam muy góor yàlla yi teg na leen ñaari tànkam yi li ko dalee ci aadama bañ ko bindee ba yàlla ki muy mujj bind nga balaa muy wal bafta gi mbooleem koo xamante ne góor yàlla la rek Cheikh Naam Tidiane nee na teg na la ñaari ndëggu tànkam awliyaullahi suñ waxee ndëggu tànk duut ay ndëgg ay tànk yi nii déedéet
dafay wax tànk shariatu ak tànk xaqiqatu ci xam-xam bépp góoru yàlla buy góoru yàlla rek ci sharia moom moo la ci mën waaye ci xaqiqatu tamit moom moo la ci mën te amul sikk sakk ndax loolu dalilam mooy suñ mag ñi nga xamante ne mooy mag ñu baax ñi daanaka tax Sénégal am jàmm tey li ñuy am wilaaya ak li ñuy am xam-xam yépp nga xamante ne kenn ku nekk rek mën ngaa sos sa tariqa bopp ndax am nga ismullahi al azam bi ba pare am nga xam-xam bi ko mën a samp tracé ko mu dem waaye ba ñëwee ñoom ñëpp dañoo wéer seen lépp rek topp ci ginnaaw Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñu ngi sant yàlla ci jataay bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di nuyu mbokki jullit yi nga xamante ne teew nañ ci jataay bi jataay bu barke bi ci waxtu bu barke bi ci temps yu barke yi nga xamante ne weer la di sangu weer yépp muy chehru ramadan chehru ramadan ngëneel yi ci yàlla joxe ak ngëneel yi ci yàlla def laa tuqsa wala tuat mënuñ ko takk mënuñ koy lim ci ngëneel li yàlla def ci chehru ramadan bi kon bu ñu yàlla mayee xéewal gu mel ni ñu organiser jataay bu taaroo nii jataayu yàlla ay soppe daje ngir yàlla rek tax di waxtaanee ngir yàlla dund yàlla dénkante yàlla kon jataay gënta màgg jataay bi kon dañ ci sant yàlla ba ñu ci yàlla boole waaye ñu ngi nuyu suñu soppe suñu xarit muy sang jataay bi yépp ndax luy njiig rek moom mooy njaag lépp lu xew rek moom mooy ki nga xamante ne moom mooy ki ko waral muy as-seydi al aalim al allaama al aabid di sang di borom xam-xam di aalim boo xamante ne allaama la ci xam-xamam di koo xamante ne aabid la soo ko jàkkaarloog moom rek da ngay xam ne kii jaamu ko te yàlla la nit ku sell la te mu jafe ci lool ci jamono ji ñu toll nii ci jeunesse bi rawatina ci ndaw yi muy doon exemplaire ci mag ñi parce que lu tax ma ne ci mag ñi moom minal kubara dafa bokk ci mag ñi ndax kubara dëgg mag dëgg du wut ci ay âge déedéet nekkul ci ay année ci ay at mag dëgg bu fekkoon dafa nekk ci ay at kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama du jiite ay baayam Hamza daanaka moom mbokk yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam te moo ko magoon foofu te moo nekkoon sëriñam ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne yonent bi moo nekkoon seen kilifa ba pare nekk kilifa mbindeef yépp ba pare nekk kilifa yonentu yépp kon bu fekkoon ay at la rek ci ay at lay tënku kon yàlla du ko defal loolu moo tax du ci mbirum at soo déggee ma ne ko mag la minal kubara parce que dafa bokk ci aarif billahi yi te aarif billahi yi ñoom lay bàyyi di wax ne na nga topp yoonu ñi nga xamante ne dañoo jël delluwaat ci man yàlla mooy sabila man anaba ilayhi mooy ñi nga xamante ne seen mbir yépp dañ ko jël delloowaat ko ci yàlla delluwaat ci yàlla kon booy toppal ñooñu mu ne ñooy arif billahi yi moom ci ñooñu la bokk te li may wax sëriñam seedal na ko ndax gërëm na ko samp na ko dëgëral na ko ba pare ba mu ko sampee tamit moom dafa tege ci lu ko sëriñam sant ànd ak xam-xam bu bir bu leer nañ ci bàyyi ba muy wax ne ruuxam daf ko laaj ndax yow aarif billaahi nga pour ngeen dégg bu baax a baax nit du jékki-jékki rek wax ne man aarif billaahi laa déedéet loolu ku ñàkk xam-xam moo koy def
mu ne ko ba mu ne ko ndax aarif billaahi nga def ko ne ko waaw mu ne ko lan mooy sa tegtal ci aarif ndax aarif billaahi nga mu ne ko Seydi sama baay seedal na ma ne ma aarif billaahi laa Mouhamad Hafiz seedal na ma ne man aarif billaahi laa gis nga fi mu wéeru daf ne ko am na ñu ma seedal ne ay te ñu ko seedal ñëpp ay awliyaullahi kumal lañ ñoom ñoo ko seedal ne ko aarif nga kon loolu moom moo tax mu ne moom aarif billaahi la moom sëriñam moo ko seddal aarif billaahi la aabid la aalim la allaama la jox ko ndigal bu wér kon amul sikk sàkka ne moom borom ndigal la kon alhamdulillah ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax di ko ndokkeel ci jataayam bu barke bi ànd koog ay mbokkam yoo xamante ne ñii moo leen may wird ñii moom moo leen may tariqa ñii moom moo leen may soobu jazbu leen ci yàlla doon seen sëriñ ndax man allamaka xarfan waaxida fa huwa mawlaaka képp ku la xamal benn xaraf ñu ne moom kooku mooy sa sang ci yàlla benn xaraf nag du alif de wala baa de déedéet benn xaraf mooy jëmm yàlla ji ahadiyatul ilahiya benn jëmm yàlla ji képp ku la ko xamal rek kooku mooy sa sang dëgg xaqiqatan mooy sa sang te moom mooy ki nga xamante ne moom moo leen xamal dëgg-dëgg jëmm lan mooy jëmm yàlla ji kon kooku amuñ fayam kon dañu koy ziyaara bu baax di ko ndokkeel di ko tatagal ñu ngi koy jox cëram ak wàccuwaayam bi ko yàlla wàccee martaba bi yàlla def ci moom ñu ngi koy ziyaara ci martaba boobu di sàkku mu ñaanal ñu yàlla waaye tamit ñun ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax di wax ne am ngeen sëriñ bu jafe ci sëriñ ci jamono surtout rawatina Ndakaaru ni mu tasee ak ni mu garawee sëriñ dafa am ay critères yu bàyyi wax ne loolooy tax nga doon sëriñ taalibe tamit dafa am ay critères yi bàyyi wax ne kooku mooy taalibe pour mu mën a jëriñu waaye critères yi nga xamante ne Maulana Cheikh Ibrahim wax na ko ci sëriñ boo ñëwee ci Cheikh Mouhamadou Saghir da ngay ñëw fekk ne lépp a mat ci moom ci wàllu jaamu yàlla am ba ne ko jàkk rek xam ne jaamukatu yàlla la ci wàllu xam-xamam te loolu di ngeen ci xam dara léegi ndax arab dafay wax ne kallim tu'raf waxal ñu xam la su waxee rek di ngeen xam ne kii aalim la kii borom xam-xam la kii wax nii borom xam-xam la ba pare su waxee di ngeen xam ne kii aarif billaahi la su waxee di ngeen xam ne kii min al akaabiru awliyaullahi la ci la bokk te loolu xusuusiya la zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlul azim loolu ngëneel la ci ngëneelu yàlla yi yàlla dafay tànn ay mbindeefam yu ko neex di leen ko defal moom bokk na ci mbindeef yooyu noonu duut jëmmam ji déedéet ndax yàgg nañ xam naa ko bu wér ndax dañoo yàgg ca Kawlax ca ba muy nekk ci biir kër sa Cheikh Aqibu Ibrahima Niass ak dayoog Cheikh Aqibu ni mu toll ci yàlla ak moom ni mu day ci yàlla Medina yëpp nangul ko kum nangul rek jox la samp la rek kooku am nga cër ci yàlla amul sikk sakk kon ñu ngi koy ndokkeel ci jataayam bi bu barke bi di ko wax ne ko ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu yàlla comme ni ñu lay ñaanale yàlla di wax ne mission bi la sëriñ bi jox te amul sikk sàkk mu ngi dem dara tardé wu ci ndax borom ndigal nga dara tardé wu ci ndax borom ndigal nga ñu ngi ñaan yàlla na yàlla gën la dëgëral yàlla na yàlla gën la samp yàlla gën la yëkkati ci barki Maulana Cheikh Aqib Ibrahim Niass ci barki Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di wax ne suñu jataay bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj a amal ci Kaolack muy ajjuma bii di ñëw moom lañ ko présidé ndax lu tax bëggeel giñ am ci moom te yàlla rek tax cofeel gi yàlla def ci ñun ak ci moom te yàlla rek tax ak liñ gis ci moom nga xamante ne sëriñ bi def na ko ci moom muy ngëneelu yàlla bi nga xamante ne yàlla moo koy def ku ko neex su ma digganteeg moom yàlla kese
moo ko lal moo tax ñu tànn ko def ko président ko kon ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax a baax ñu ngi leen ko yëgal yéen mbokki taalibe yépp ci Kaolack ngeen teew ci muy sukkuru kooru Cheikh Aqibou bi may def chaque année chaque weeru koor dama koy def daaw laa ko tàmbali ay bëgg naa chaque année rek ma def ko incha allah ñaan naa ci sëriñ bi ndigal sëriñ bi may na ma ko te chaque année incha allahu bu ñu fi yàlla bàyyee bëgg naa di ko def ngeen ñaanuñu ci yàlla yéen ñëpp yàlla mottali ko ci jàmm ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim jeexal ko ci alhamdulilah am ci najaaxa tàmma waaye am ci kaaraange ba dara du ci mun dara te yàlla mën na ko te yéen tamit yaakaar naa ne surtout sëriñ bi yaakaar naa ko ci lool te xam naa ne mën na ko bu ko warloo rek yàlla dina ko def te amul sikk sàkk ñu ngi leen koy yëgal yéen ñëpp di sàkku seen taawaay di wax ne jataay bi jataayam la dañuy doon ay nopp rek ñun ñu déglu ko incha allah moo tax wax ju du gudd te temps bi tamit dafa xat wa ma zalika alallahi bi aziz asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam asadiqul amini di ndokkeel mbokk yi taalibe yi di ndokkeel kilifa yi di ndokkeel jigéen ñi di ndokkeel dëkkandoo yi ci toog bi nga xam ne toog nañ ko ngir jëmmi yàlla tabaraka wa taala te jaam bi dundam lépp dañ ko tënk ci barab tënk ko ci ay waxtu te Baay dafay wax mu ne barab ak waxtu ay seede lañ ci jaam bi ci kanamu yàlla mu ne jaam bi lim sédd yàlla ci barab loolu moo gën ci jamonoom waaye lim sédd yàlla ci waxtu moo gën ci ay waxtoom kon bu ñu amee ay waxtu ay minute yoo xam ne dañoo toog li wajhillaahi tabaraka wa taala amul sikk ne ñoo ngi ci waxtu yi gën ci suñuy jamono ñoo ngi ci barab bi gën ci suñuy barab Baay sax wax na ci ñaanam mu ne yàlla bu ñuy faat yàlla nañu faat ci jamono bi gën ci suñuy jamono kon bu ñu amee jamono boo xam ne amul sikk ne dañoo fa ñeel yàlla tabaaraka wa taala war nañ cee ndokkeelante alhamdulillah ñoo ngi tatagal kilifa yi fi teew ku mel ni Cheikh Ababacar Ngom mi ngeen dégg léegi mu wax ci xaal bi nga xam ne ci la waxee ak xam-xam yi mu waxee lim wax léegi ne arab nee na takallamal uxrafa loolu it dañ koy delloowaat ci moom bi mu waxee rek xam ngeen ne kii xolam dund na ci yàlla xam ngeen ne xolam naan na ci leeru xaqiqa muhammadiya xam ngeen ne kii ku dëggu la ku dëggal la rajulun saadiq rajulun mutasaddiq ku mel noonu wax dëgg ci jamono boo bokkee ak moom jotaay amul sikk ne toog nga ak nit yàlla te Baay wax na ne benn saalixu benn nit ku yiw dafa gént gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko lan moo gën ci jotaay yi mu ne mooy nga toog ak nitu yàlla diir bu toll ni ab sàmm di ratt gàttam mu ne diir bu toll ni sàmm bi di ratt gàttam nga xam ne ay quelques minutes la rek ku tiimoon sa nag di ratt wala tiimoon sa gëléem di ratt diir boobu ngay ratt mu ne nga toog ak nitu yàlla mu ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tontu saalixu boobu ci gént moo gën ci seen toogaay yi kon rafet nañ njortu toog nañoo ak ay nitu yàlla ku mel ni Cheikh Ousmane Konté At-Tijaani xam ngeen xaalam ci bëgg yàlla bëgg Cheikhu Tijaani bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye bëgg Cheikh Ibrahima bëgg jaami yàlla yépp te ñooñu ku amee seen xaal yow nekkatoo fa ñoom ñoo fa nekk Baay sax dafay wax ne
dee leen waxtaanee mbiru Cheikhu Tidiane ndax ngeen am xaalu Cheikhu Tidiane waaw mu ne Cheikhu Tidiane mooy sëriñu majzuub yi ñi sóobu jëm ci yàlla mu ne Cheikhu Tidiane moom mooy seen sëriñ. am na ci benn waxam bu muy wax ne wa aleykum bi muhaadasa fi cheikhni xatmi Tidiane laa siyama fi ramadan wala sax wa xusuusan fi ramadan wa aleykum bi muhaadasa fi cheikhni xatmi Tidiane wa xusuusan fi ramadan wa aleykum bi zikri faydatihi allati biha xaqaqa allahu xaqaiqatu rabbaniyati fi qulubikum wa azaaqakum li maarifati l ilahiyati fa tuqaddiruna xadara haadihi l nicmati wa taskurullaha wala takfuru mu ne dee leen waxtaan ci mbiri Cheikh na Ahmada Tidiane mu ne waaye jagle rawatina nag ci jagle nga waxtaanee Cheikhu Tidiane ci weeru koor. lu tax mu digle ñu waxtaanee mbiri Cheikhu Tidiane lettre bi ci weeru koor la woon mu ne parce que booy waxtaanee rijaalullaahi bu mel ni Cheikhu Tidiane ni mu bëggee yàlla ak ni mu delloo ci yàlla ni mu jeexee ci yàlla mu ne xaal boobu daf lay dikkal te mu ne xaal bi Cheikhu Tidiane doon jubloo yàlla xaal boobu kum dikkal yow kenn gënu laa sell xaal ci kaw suuf. man taxaqaqa bi xaalatin lam yaxlaa minhu xaadiruhu bàyyi mu ne kuy dund benn xaal ci sa digg ak borom bi mu ne ku lay fréquenté du mucc ci xaal boobu. mu ne dee leen waxtaanee mbiri fayda bii nga xam ne mooy faydu Cheikhu Tidiane bi Cheikh Tidiane waxoon na faydu bi dana feeñ ci loxol ki soob yàlla ala taqdiri azizil jabbar loolu la Baay wax mu ne fayda bi dana feeñ ci loxol nattaleb yàlla. mu ne ci faydu boobu nga lañ suñ xol yi amee xaqiqa bi aju ci yàlla ci lañ mosee tamit xam-xamu maarifatu xam-xam bu ñuy mos la du lu ñuy dégg bu doon lu ñuy dégg rek philosophie yi jot nañ dayoo xam-xam bi ndax yàlla may na leen xalaat yu kawe waaye lu ñuy yar nit la ba mu egg ci ndax dellu ci yàlla ak dellu ci ay ndigle yàlla du benn. jaam bi su bëggee dellu ci ay digle yàlla dafay topp santaane yàlla yi mu dem jaamu yàlla mu jaamu yàlla ci koor mu dem jaamu yàlla ci julli mu dem jaamu yàlla ci génne azaka mu dem jaamu yàlla ci jàng alxuraan kooku dellu ci ay digle yàlla la. waaye dellu ci yàlla foow nga am sëriñ bu la ommat pour delloo la ci yàlla moo tax sëriñ foow day nekk jëmm ndax borom bi wax na ci alxuraan wa tabbih sabila man anaaba ilayya foofu sëriñ jëmm lay doon wa tabbih na nga topp sabila man anaaba ilayya yoonu ki nga xam ne dafa dellu si ci man yàlla te dellu ci yàlla mooy nga am alfanaa lillahi tabaraka wa taala waaye dellu ci ay digle yàlla mooy nga dellu dem jaamu ji yàlla ci ay santaaneem moo tax sëriñ dañ ciy jaar rek waxtaan wi kii lañ ko séddi Cheikh Ousmane Konté waaye dañ ciy jaar ngir fukki minute ndax 18h jot na dañu waxoon taalibe yi nañ waxtaan ci lan mooy sëriñ ak lan mooy taalibe ala kulli haalin sëriñ alquran daf ko tudd mu nekk li ñuy wax alwasila mooy benn moyen mooy benn jumtukaay waaye jumtukaay bi da nga ciy jafandu pour mu yóbbu la dañuy wax ne koo xam ne da nga bëgg a àjjana kese yow mën nga bañ a wut sëriñ waaye koo xam ne da nga namm ngir gis yàlla jëmm yàlla ji bokk ci ñi am jagle gis yàlla ëllëg yawmal xiyaam ak ñi am muraqabatul kubra kooku faw nga am ku ommat téye ci sa loxo pour mën laa orienter ba teg la ci yàlla tabaraka wa taala ndax ki bëgg àjjana na sóobu ci jaamu yàlla na sóobu rek ci di julli na sóobu ci jàng alquran na sóobu ci fekk làmmiñam di wax dëgg fekk péyam ba du sëy bu araam
or weeru koor génne asaka su amee alal bu amee alal mu dem aji màkka mu sax ci loolu mën na nekk mufti borom xam-xam mën na ñàkk nekk borom xam-xam kooku àjjana ñeel na ko mooy maqaama lislaam waaye bu fekkee nag dafa soxlawoo jëmmi yàlla ji nga xam ne yàlla waxoon na yonante bi sallallahu alayhi wasallam wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil qadaati wal asi yuriduna wajhahu ñooñu nga xam ne dañoo namm rek seen ak jaamu yàlla ci subaak ngoon seen sikkar ci subaak ngoon te mooy ahlu suffa jubluwuñ ci lu may jëmmi yàlla ji rek lañ ci jublu su boobaa kooku faw nga am sëriñ bu la ommat moo tax bu yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasilatu wa jahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun yéen ñi gëm yàlla na ngeen ragal yàlla kon gëm yàlla am na ba pare nit mën na am imaan ba pare manqué taqwa te fekk dëggal na yàlla ne mooy boromam dëggal na yàlla mooy borom asamaan mooy borom suuf moo bind mbindeef yi mooy xaaliqu kullu shay'in moo moom mbindeef yi moo moom amru bi allah lawul xalq wal amru ñeel na mbir yi ñeel na mbindeef bi ak mbir yi yëpp ñeel na yàlla tabaaraka wa taala kooku am na imaanu billah gëm na malaaka yi gëm na bés penc gëm na dee gëm na dekki gëm na téere yi fi wàcc gëm na yawmal qiyaamati kooku am na imaan waaye mën na ñàkk taqwa parce que moo ngi dox di daanu ci tere yàlla yi moo tax xadis wax ne jaam bi waxtu wu muy sàcc imaanam dem na ci waxtu woowu mën na am mu pare sàcc imaan dellu si waxtu wu muy def dara lu yàlla tere ci waxtu woowu imaanam rëcc na ko mën na pare imaanam dellu si kon bu yàlla ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi gëm yàlla ittaqullaha na ngeen ragal yàlla waaye wabtaqu ilayhi al wasilat na ngeen sàkku wasila ilayhi bu leen yóbbu ci yàlla bu leen delloo ci yàlla wa jaahidoo na ngeen jihaad yow ak wasila boobu na ngeen jihaad ci seen bakkan yi ngir ngeen topp yàlla wa jaahidoo fi sabilihi la'allakum tuflihuna amaana da ngeen texe amaana da ngeen texe ci kàddu mufassirin yi mooy bu fekkee sax nañ ci xaal boobu noonu kon danañ texe kon loolu dafay wane ne ala kulli xaalin wasila nit lay doon am na ñu wax ne wasila mooy jëf yu baax yi mooy julli ak jàng alquran ak topp ndigalu yàlla yi bàyyi tere yi loolu mooy wasila waaye loolu ala kulli xaalin faw nit moo lay eggale ci loolu maanaam nit moo lay jàngal nit moo lay xamal nga mën a xàmmee yii mooy yi baax yi yii mooy yi bon yàlla wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam huwa allazi ba'asa ummiyuna rasulan minhum yatlu alayhimu ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin yonent bii ma yónni ci yéen dafa ñëw ngir jàngal leen ummiyu la waaye dafa ñëw ngir jàngal leen waaye dafa ñëw ngir tazkiya leen jàngal ak tazkiya du benn tazkiya mooy buntu ñu tarbiya la nga am sëriñ bu la ommat ci yàlla waaye cheikhu taalim moom daf lay jàngal daf lay tëral alifun baun taun ba arafu abajaday jeex mu boolenteel la ba nga mën a liir mu jàngal la alquran nga mën di mokkal li soob yàlla ci alquran li soob yàlla ci yow nga mokkal ko ndax mokkal alquran kaamil bi lépp nekkul farata fatihatul kitab mooy farata fatiha moom farata la ci bépp jullit dafa war a mokkal fatiha parce que boo mokkalul fatiha mënoo julli kon cheikhu taalim moom daf lay former jàngal la ngir nga mën a dem jëfee ji ndigalu yàlla waaye sëriñ bi lay taskiya kooku daf lay delloo ci yàlla moo tax ñaari maqaama yi ñaari sëriñ si duñ benn indi nañ seen lay ne ilayhi yasadul kalimu tayyib wal amalu saalih yarfa'uhu li yàlla wax ne kàddu gu teey te mooy laa ilaha illa allah muhammad rasulullah mu ne kàddu googu dafay yéeg waaye wal amalu saalih yarfa'uhu jëf ji baax day yéeg
te doomi aadama liggéeyam di ci yàlla ci jëf la ak wax yu baax yi ak jëf yu baax yi ñaar yooyu ci la doomi aadama di tabax liggéeyam jëm ci yàlla tabaaraka wa taala mais wax yu baax yi dañ la koy xamal dañ lay xamal ngëneelu jàng alquran ay wax la ngëneelu sikkar turu yàlla ay wax la ngëneelu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ay wax la kon faw nit amaat ci wàllu ngir xamal la ngëneel yooyu jëf yi jëf julli jëf la jug dem ziyaara ji jëf la dem jàkka jëf la jug dem defar diggante bu yàqu jëf la jug dem takki sëy jëf la jug dem julee néew jëf la jug dem liggéey bu dagan am ci alal bu dagan boo dundee jëf la jëf ju nekk dafa am tolluwaay bu mu am ci shariatu muhammadiya am wàccuwaay am ay ngëneel yuy wax ci jëf jooju loolu it ala kulli xaalin doomi aadama rek moo la mën a ommat ba ngay mën di rëj-rëjloo di daw di jëm ci jëf yooyu di wuti seen ngëneel ci yàlla tabaaraka wa taala kon ala kulli xaalin wasila ñi dàq ne nit lay doon amuñ lay bu dëgër buñ mën a teg wasila ala kulli xaalin nit lay doon mu ñu soxla nag nit kooku nan lay mel Baye Niass dafa wax ci benn lettre bu mu tontu woon Mouhamad Lamine Jekeni dafa naa moo ko laaj boo demee Jawaahir Rasaa'il juz u saalis da nga fa fekk lettre bi mu laaj ko sëriñ si ñaata xaaj lañ mu ne ko sëriñ si ñett xaaj lañ lettre bi ci années 50 yi la mu ne am na ci sëriñ si ñoo xam ne ñoom seen bànneexu bopp la ñuy jaamu maanaam ñoom dañoo am ay manqué te ragaluñ yàlla te nit ñi topp nañ leen ngir yàlla ñuy lay manqué yooyu pour wane ne ay jagle yu leen yàlla jagleel la mu ne kooku du sëriñ mu ne am na beneen catégorie gu oote ne ay sëriñ lañ bànneexu seen taalibe yi la ñuy jaamu maanaam taalibe bii bu ma ko waxee dëgg daf may bàyyi te bu ma bàyyee sama mbooloo day wàññeeku taalibe bii bu ma ko waxee dëgg daf may bàyyi te bu ma bàyyee dootuma jox addiya mu ne kooku du sëriñ mu ne su boobaa sëriñ boobu bànneexu taalibe mi lay jàpp nu ngeen mën a mel rek baax na yéen daal ànd leen ak man nu ngeen mel baax na du ma la yedd du ma la wax dëgg du ma la corriger mu ne kooku it moo ngi fi di woote te du sëriñ mu ne kii sëriñ dëgg mooy ki teg tànkam ci siraatal mustaqim mooy ki nga xam ne li soob yàlla moo ko soob wa ma tasaauna illa an yasha allah rabbul alamin ñooñ yàlla li neex yàlla rek moo leen neex mu ne kooku moo taxaw ci maqaama bi nga xam ne mën na nekk mu rabbi pour ommat taalibe bi yóbbu ko ci yàlla tabaraka wa taala comme diine ji ñetti maqaama la ni mu ñëwee ci xadisu jibril islam iman ihsan nga xam ne jibril moo fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu toog mu jàngal ko diine ji ci beneen facette xadis la bu ñëpp miin boo ñëpp yàgg nañ ko jàngale ñëpp yàgg nañ ko firil muy nil ko islam iman ihsan moo tax toujours ñu ne sëriñ ñetti catégorie xam-xam ci lay liggéey mooy nga nekk cheikhu taalim mooy sëriñ boo xam ne mën na jàngal taalibe bi diineem xàmmee na sharia bu baax mën na ko leeralal yi xaraam yi ak yi dagan yi ak cheikhu tarbiya nga xam ne mën na tarbiya bakkanu taalibe bi ba yóbbu ko ci ha anta wa rabbuka ba may ko sell ba taalibe bi jeex tàkk ci boromam delloo lépp ci delluwaayu dëgg mu ne ak sëriñ bi nga xam ne cheikhu tarqiya la ginnaaw bi mu yéegee taalibe bi mun na ko wàccewaat ba pare yéegee waat ko muy dox ci yàlla ci yoonu maarifatu billah mu ne léeg-léeg yàlla dajale ñett martaba yi ci benn jëmm mu mën a liggéey ci ñett maqaama yépp léeg-léeg yàlla teqale may yooyu kii am lii kii am lii kii am lii kii moom jàngale rek la mën mais mënta yéege kenn kii mën naa yéege waaye mënta jàngale kii mën naa tarbiya nit ba daggal ko kiiraay yi waaye mënu ko doxal dara ci maarifa xàmmeewut sulukul asma xàmmeewut sulukul xaqaayiq xàmmeewut xadaraat xàmmeewut azalaat xàmmeewut maqaamaat xàmmeewut dara ci sifaati borom bi ak ay asma xàmmewu ci dara waaye mën na la daggal say kiiraay ba jox la maqaama bu ñuy wax alfana lillah tabaraka wa taala mu ne waaye nag léeg-léeg yàlla dajale ñett yooyu yëpp ci benn jëmm
kon ku bëgg jëmmi yàlla ji mooy ut sëriñ te képp ku jug jàpp tariqa rek da ngaa sóobu ci ab yoon parce que ak tariqa yoon lay firi yow bi nga ñëwee jël wirdu rek jaayante ak benn góor yàlla rek da ngaa sóobu ci ak yoon woo xam ne pour ñu yar la ba ni sa cër yi di jaamoo yàlla ñu fexe ba sa xol bi associé wu ci jaamu yàlla googu te loolu tarbiya dëgg-dëgg moo lay mën a tax sa xol bi egg ci maqaama al ubudatu moo tax arab yi mus nañ ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne jël nañ lislaam ci moom bañ pare ñu wax ne ñoom de xuulu amanna billah ñun de gëm nañ yàlla yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne déedéet nee leen dañoo jébbalu aslam na waaye egg guñ ci iman kon parce que iman dafa xóot bari na ku ko oote te fekk eggagut ci dëgg-dëgg iman xaqiqatu iman eggagut ci xëy na mu am ci benn jéego wala ñaar wala ñett wala ñeent mais iman lu xóot la moo tax la budda tazkiya dafa bokk ci l'islam parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya bi yàllay leeral ne dafa ñëw pour jàngal ñu diine daf ci boole la ñuy wax al tazkiya mooy ñu setal la mooy ñu sellal la sellal sa ruu sellal sa xol loolu moo tax ñi jël tariqa nga xam ne biñ ci gën a xam te mooy tariqa Cheikhuna Ahmad Tidiane nga xam ne Cheikh Tidiane dafa bëri personnalité ba booy jàngat sax li tax Cheikh Tidiane bindut ay téere ndax Cheikh Tidiane bu bindoon ay téere bàyyi ko fi tey ñu bëri danañ dem safara ndax nit ñi egg nañ ci yàqu goo xamante ne téere Cheikh Tidiane la ñuy tiim di ko weddi naan Cheikh li mu wax fii ak li mu wax faa ba aluku ci wala Cheikh Tidiane bàyyiwu fi benn téere lu dul Jawahirul Maani te Jawahirul Maani Seydi Aliou Harazim al Barada moo ko bind waaye bi xuduuri Cheikh Tidiane la ko bindee Cheikh Tidiane moo ngi toog di ko imla muy laaj Cheikh sa njàng Cheikh tontu Cheikh sa waa kër yaay Cheikh tontu Cheikh sa waa kër papa Cheikh tontu Cheikh sëriñ yi nga njëkk a dajeel doon ut ci ñoom yàlla te boobu li yàlla dëxëñ ci sa ruu gi yàlla leeralagula ko dëgg-dëgg ndax Cheikh jaar na ci doxin boo xam ne boo koy jàngat da am na benn moment dafa mel ni xamut li ko yàlla may ndax bi muy dajee ak Mahmoudul Kurdi dafa gént gis Mahmoudul Kurdi wax Cheikhu Tidiane na ko boo ñëwee ci man sa jëmm ji fi ñu toll nii përëm la waaye man dinaa suub sa jëmm ji def ko muy wurus Cheikhu Tidiane bi mu demee Égypte ba dajee ak Mahmoudul Kurdi daf na ko dégg nga gisoon naa la ci gént nga wax ma loolu Mahmoudul Kurdi dafa laaj Cheikhu Tidiane na ko maanaam matlubuka lan mooy sa càkkutéef Cheikhu Tidiane na ko mat la bii alxutbaaniyatu mu ne ko lakk maa fawqa matlubuka yow da nga am lu gën a kawe sa càkkutéef bi Cheikhu Tidiane laaj ko loolu lan moo gën a kawe càkkutéefa mu ne ko alxutbaaniyatul uzma moo tax Mahmoudul Kurdi ci moom lañ njëkk a déggee mu wax Cheikhu Tidiane xutbaaniyatul uzma kon da nga ciy jàngee ne jamono boobu Cheikhu Tidiane am na lu ko nëbbu ci li yàlla dëxëñ ci ruwam loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal gu ko loolu yëpp Cheikhu Tidiane moo ko nettali Mahmoudul Kurdi wan na ko maqaama sàngam dana ñëw ci yow même yaa ngi nii di dem Màkka da nga fa fekk waliw bi ñuy wax Abdoulaye Hindi moom it maqaamaam dana tuxu ñëw ci yow loolu yëpp Cheikhu Tidiane moo ko nettali téere tarixa bi riwaaya ko Munyatul Murid wax na ci dégg nga yeneen bindkat ci tarixa bi yëpp wax nañ ci waaye cosaanal wax yi yëpp mu ngi bawoo ko ci Cheikhu Tidiane jaar na ci ñeen fukki waliw yàlla du ummu mooy yaay ci arab ñeen fukki waliw ak benn yoo xam ne ku ci nekku Cheikhu Tidiane am na ak yow contact ñii jël na ci ñoom ay asrar ñii jël na ci ñoom ay hikaaya ñii jël na ci ñoom ay abiyaat yoo xam ne ci sufiyanke yi jiitu ñoo ko wax ba dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko da kulla suyuxuka ana murabbika wa qabar tegal sëriñ yépp man maay ki lay yar te man maay ki lay informé moo tax Cheikhu Tidiane yonent bi moo ko tarbiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam xadara yàlla moo ko tarbiya
suñ sëriñ Cheikh Ibrahima Niass nag moom kan moo ko tarbiya kan moo tarbiya Cheikh Ibrahima Niass waqat tamma fatxi inda mahdi waqat aanat jamiu rijalu hay bi taxta qadaa'i fa ma qata'u fi sharqi wal qarbi fatfadan ila makkata wa illa li sammi sazaa'i wa limla al yawma ayna muhammadan sara sirruhu fi haykali wa ruwaayi wa ahlu zamani faaza kulluhum raaqiyan siwa man qad xala naxja asiri hawaa'i loolu la Cheikh Ibrahima wax. kon Baay kan moo ko tarbiya kan moo ko jasbu kan moo ko defal fat loolu boo doxee mazahir salaasa ci ngay xam li tax Baay ñëw indaale fat xoom te Seexu Tijaani lu tax moom yonent bi tarbiya ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax pay yàlla bi tarbiya ko pour nga xàmmee dégg nga mazharu zaat ak mazharu sifa ak mazharul ismi li tax ki taxaw ci mazharu zaat bu ñëwee indaale fat xoom ak li tax ki taxaw ci mazharu ismi bu ñëwee faw ñu defal ko fatxu ak li tax ki taxaw ci mazharu sifa loolu boo doxee mazahir salaasa ba xàmmee sifatu ak ismu ak zaatu xàmmee ruuxu ak xalbu ak dégg nga ak jismu ci ngay xam li tax Cheikh Ibrahima mën a ñëw indaale fatxoom te kenn joxu ko fatxu bi amul kenn koo xam ne yaa tarbiya Baay Ñas loolu sew la waaye ci maarifa ngay mën a xamee lu tax loolu am loolu ci sëyru rek ngay mën a xamee lan moo tax Baay ñëw indaale fatxoom na dafa judd rek am fatxu ci yàlla mu ne góoru xay bu yëpp ñëw jaayanteeg moom mu leen di àtte te boobu moo ngi ci liir jàmmi rijaalul xay bi taxta xaddaay la mbooleem góoru xay bu yi ñoo ngi ci sama ron àtte taxta xaddaay sama ron dëggal tànk maanaam sama tànk yi ci suuf ñoom ñëpp ñoo ngi ci sama ron sama ñooñ jamono ñëpp texe nañ ba mu des ku woon bañ sama yoon mu ne ko bañ sama yoon nag ci sa bànneexu bakkan rek nga ko teg te loolu mooy dëgg képp ku yàlla ubbi sa xol ba nga xam Cheikh Ibrahima Niass alquran ji ci moom xam-xam gi ci moom dégg yi ci moom mbaax gi ci moom yiw gi ci moom ak éene gim ñi éene ngir ñu jubóog yàlla gi ci moom kooku ku bañ yoonam rek ci sa bànneexu bakkan nga ko teg te ku dundee sa bànneexu bakkan kooku sa xaal da nga mel ne xaj rek ci xaalu bakkanam ci lay dox di lee xaj am na ay jikko yuñ tagg ci beneen anam waaye am na ay jikko yoo xam ne xaalam lu mu ko jox rek ci lay def ala kulli xaalin sëriñ ci ku bëgg yàlla moo koy ut ku bëgg egg ci yàlla moo koy ut ku bëgg sa cër nekk jëm yàlla moo koy ut Baay dafay wax mu ne ñi am sëriñ seen càkkutéef nekkatut àdduna nekkatut alaaxira mu ne matlabu haasi il taaifati xaaraja dunya wal axirati inna matlabuhum hum allah Baay mu ne càkkutéefu kuréel gii génn na àdduna génn na alaaxira mu ne seen càkkutéef ñoom mu ne mooy allah te mu ne yàlla du àdduna du alaaxira mu ne seen càkkutéef jëm yàlla ji la nit ki dana dem ba nga xam ne jëm yàlla ji rek lay ittewoo ci jëmmam ci waxam ci jëfam ci yëngatoom ay xarakaatam ay sakanaatam lépp jëm yàlla ji rek la ciy ittewoo di leen nag yàlla tiyaaba yaa ngi fi xéewal yaa ngi fi mais jëm yàlla ji rek lay ittewoo ala kulli xaalin ñooñu ñoom ñooy ut sëriñ loolu moo tax ut sëriñ lu wóor la ñoo ngi ci jamono joo xam ne nag jamono ju xam-xam jege nit ñi la waaye jamono ju ngëlmaane jege nit ñi la ndax léeg-léeg fi ngay foog ne ñoom ñoo nekk ci mbóotam yàlla fekk ñooñu rekki nañ ci ñoom mbóotam yàlla barke rek moo fa des bari na foo xam ne barke rek moo fa des mais mbóotam yàlla nekkatu fa loolu nag ku seetlu tuuti da nga ko gis loolu moo tax jamono ju compliqué ci lañ nekk Baay téere bi mu njëkk a bind da ko tuddee ruuxul adab maanaam ruu gu am teggin ruu bu am teggin al adab ma allah tabaaraka wa taala jaam bi dafa am teggin ak yàlla al adab maa rasul sallallahu alayhi wasallam nga am teggin ak yàlla mooy nga jaamu yàlla nga am teggin ak yonante bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga topp sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam
taalibe tijaan nga al adab maa cheikhu tijaani mooy nga am teggin ak wirdoom bi ak tariqa bi. al adab maa Cheikh Ibrahima taalibe faydu tijaani nga mooy nga am teggin ak maarifa bi Cheikh Ibrahima ni mu ko tëralee doo ci yokk doo ci wàññi. nga xam ne maarifa ci boppam dafa am sharia nit diine ji amee sharia ni tariqa bi amee sharia noonu la maarifatu amee sharia nekkul lu rot ci sa xel mi rek sëyru la. kon bu bàyyi tuddee téereem ruuxul adab aadaab yooyu yëpp bi ci njëkk jàmbeeg yàlla xolam bi am teggin ci yàlla ba bu kàbbaree jëm ci yàlla xolam bi kolewu ci yàlla ba lépp lu muy def mu éene ci yàlla waaye teggin ànd ak sunna yonant bi nga xam ne li yonant bi tëralee na nii lañ war a jaamoo yàlla lépp loo xam ne sunna nii la ko tëralee nga ànd ci waaye teggin ak Cheikh Tidiane mooy lépp loo xam ne mooy sunnay tariqa bi nga ànd ci waaye teggin ak Cheikh Ibrahima Niass lépp loo xam ne mooy sunnay fayda bi yow aarif billah bi nga teg ci sa tànk. ci ruuxul adab boobu Baay jàngale na ci melokaanu sëriñ mu ne yow taalibe bi jug pour jëm ci yàlla pour wut ku la omat ci yàlla wat lub na nga sàkk murabbiyan yarekat kon murabbi bi dafay yaru bala ngaa mën a éduquer ci wàllu yàlla da ngay yaru te ku yaru ay kàddoom dafa war a yaru ay jëfam dafa war a yaru ay comportement am dafa war a yaru. Baay dafa mës a ànd ak benn taalibeem ñu dem ci benn barab bi buntu néeg bi dafa gàtt kooku lent lu Baay na ko maa ngi jéggalu de sëriñ bi buntu néeg bii ngay dugg dafa gàtt trop. Baay na ko man nit ku yaru laa. Baay tontu taalibe boobu na ko déedéet lii du problème man nit ku yaru laa. Yar dafay am ak âge boo mun a am da nga war a nekk ku yaru parce que ki war a yare taalibe yi aj seen xaal ci yow ñu fekk sëriñ bi taxaw dagg saaga fa mu gën a ñaawee taalibe yi dañuy daal di continuer dem rek ñu ni dañuy dagg saaga parce que sëriñ bi lañ fekk muy dagg saaga. moo tax ki war a yaru ki war a yare dafa war a yar ci jëmmam waaye yar ci kàddoom. mu ne xabiiran dafay nekk expert xam gim xam yàlla ak feeñuwaay yàlla yi loolu nag taalibe bi sàkku nag mënagu koo xam mënagul xam ndax sëriñ bi expert la ci domaine bii mu ko jiite waaye naasixan day nekk ku sell dafay sell ci xolam dafay sell ci ay waxam dafay sell ci jëfam day sell ci jëmmam waaye kaamili irfaanin dafay nekk it koo xam ne xam gim xam yàlla dafay mët saalihan day nekk nit ku yiw imaaman dafay nekk ilimaan amul kenn len luñ koy jam mu ne nag critères yi bu dajee ci jëmm yow mi bëgg ku lay yar pour teg la ci yoonu yàlla mu ne maliku nafsaka na nga ko jébbal sa bakkan ndax kii du sànq sa bakkan bi kii du soppandiku ci sa bakkan bi lu dul ndigalu yàlla ndax moom yàlla lay xool ci yow moom bëgguta am bàkkaar ci yow bàyyi mu ne wëliyu yàlla yu mët sëkk dañuy tiit sax ndax ñoo ngi jox yàlla taalibe yi ndax seen digg ak taalibe yi ndax cordon ombilical bi dox diggante jaam bi diggante doom ak yaay nga xam ne bu fekkee ne doom ji yaay ji ëmb na ko ba mu wasin cordon ombilical boobu mooy jimbax bi dañ koy dagg sage-femme bi dafay dem yóbbu doom ji sangu ko ba mu set nettoyaat ko indiwaat ko yaay ji sëriñ foofu ci martaba boobu sëriñ dafay taxawaayu sage-femme ngir sang taalibe bi ngir ëmb xaalu taalibe bi ngir raxasaat ko ba mu set delloowaat ko pays yàlla bi mu sexalaat ko ay weenam nàmpal ko loolu ci martaba tarbiya boobu sëriñ bi taxawaay boobu lay taxaw kon sëriñ bi warta nekk obstacle diggante taalibe bi ak yàlla parce que rôle am mooy mu ommat taalibe bi ba mu am maqaama bu dëgër ci pays yàlla bi waaye ndax bu amee maqaama bu dëgër ci pays yàlla bi day won ginnaaw sëriñ bi déedéet bàyyi mu ne limaamul Junaydi dafa am benn taalibeem bu mu yóbbu ci pays yàlla bi taalibe bi demutu ci imaamul Junaydi ñu laaj ko mu ne man fu ma toog maa ngi ci muraqabatul kubra maa ngi seetlu yàlla lu feeñ rek maa ngi ciy yëg yàlla maa ngi ciy gis yàlla yazharu shay'an ala shay'in la daa shay'in comme ni ko Baye waxee ci ruul adab Baye mu ne imaamul Junaydi def na taalibe bi kooku dafa xamut jëmmi yàlla ji moo ko feeñu ci melo lépp lu muy gis
mu ne waaye ci man mii la ko jëmmi yàlla ji tijjee man mu gis ma benn yoon moo gën mu gis yàlla junniy yoon na waxtu wu effacé melo bii rek mu ne pay yàlla bi effacé ko. loolu moo tax ñi bëgg yàlla dëgg-dëgg bëgg ku leen ommat ñu jëriñoo seen nekk di jaamab yàlla ci kaw suuf jëriñoo lislaam dëgg ñooñu ñooy am sëriñ. su ko defee nag taalibe bi lan lañ ko sant bàyyi teg ci nag mu ne wakun ka mayitin dawaaman tuxbir mu ne taalibe boobu nag na mel ni néew ci kanamu sëriñ boobu nga xam ne melokaan yooyu am na ko ndax kooku du foyee bakkanu taalibe bi mu ne su boobaa nag kon dana jëriñu dawaaman mun a tuxbir kon dana bénéfice wala dana jëriñu. kon ala kulli xaalin sëriñ lu am la taalibe mooy kuy sàkku baatu arab la taalibe mooy kuy sàkku a seyku mooy mag ñu àbbal ko tuddee ko sëriñ sëriñ lu am la dox ci yàlla lu am la dox jëm ci yàlla lu am la dox ci biir yàlla lu am la te yooyu ñi ko mos xam nañ ko bu baax. loolu moo tax ñun ñi jaayanteeg faydu bi jaayanteeg Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne àdduna tey ñëpp a ngi daw ñëw jëm ci moom. man waxtu wu nekk ma recevoir ay nit ñoo xam ne dañuy am ay gàkk ba barki démb rek damay waxtaan ak koo xam ne am na ñu ko fekkee benn jeune la intellectuel la moo ngi université moo ngi def master 2 am na ci école bu mu nekkoon ci école tasawuf yi ci Sénégal mu ne ma guddi yi ma toll dama dagg sama relation ak école boobu ndax sëriñ bi nangam ak nangam wax na lii wax na laa ba fi mu toll nii sax maa ngi commencé fréquenter ñoo xam ne sax ay waxaabit lañ defe naa sang jafa la ko fekk ma waxtaanal ko ci yàlla waxtaanal ko ci lan mooy sëriñ waxtaanal ko ci différentes écoles yi woote ne dañuy yóbbu nit ci yàlla mais alhamdulilah xolam commencé yëg ne moom ndeke ay gagam commencé naa saafarawu ba mu fay jugee mu ne ma sëriñ bi dëgg-dëgg bëgg naa fi dellu siwaat ci biir weeru koor bi te bëgg naa toogaat ak yow beneen jotaay ma ne ko booy ñëw lépp lu nekk ci sa bopp bi ci ay gàkk rek bind ko ci benn kaye rek nga indi ko lépp loo bëgg a laaj rek laajal ci xam-xamu tariqa bi ci xam-xamu sharia bi ci xam-xamu ma dolli la ci sax ma ne ko ba ci géopolitique gu àdduna bi sax dollil naa la ko ci loo bëgg a laaj rek indil nga bindal lépp nga ñëw toog loolu li tax ma nettali ko mooy gàkk yi nit ñi am te gàkk ci yàlla lu métti la maanaam nga am gàkk ci yàlla lu métti la te gisoo ku la gàgganti te dafa bëri ñuy doxalee gàkk yooyu tey ci école tasawuf waaye boo ñëwee ci fayda Cheikh Ibrahima nga jaar nag ci loxo yi ko xam loxo yi ko comprendre te foyeewuñ ko da nga fekk ne ñii attan nañ sa dund ba ngay dee attan nañ ko sa dund ba ngay dee attan nañ ko ci bépp xeetu xam-xam boo xam ne nit war na ko dem ci yàlla attan nañ ko ñooñu ñoo mën a nekk sëriñ ci jamono maanaam sëriñ ci jamono daf lay attan day attan say pensée dafay attan sa ruu dafa am koo xam ne dafa ñëw ci man doon jël tarixa bu yàggut ku yàlla may muy gis yu bëree la ci aalamu xayb am na ku ko fekkee moom ci jotaay bi mu nettali yu bëree bi mu paree taalibe bi na ko kaay ma xamal la nag xam naa sëriñ bii xamoo ko kii guide spirituel la sa ruu gi xam na ko bu baax mu wax loolu te wallaahi dëggal naa lim wax bi mu paree ma wax ko ma ne ko yow lii ngay wax nii sax bi nga amee nangami at xale mu ne bi ma amee fukki at ak benn sax la ma liy dikkal nangam mu rabbi dafay nekk koo xam ne attan na juddu taalibe bi ba muy faatu lépp loo xam ne moo ngi koy traversé ci ay xam-xam ak ay obstacle ci zahir ak baatin mu rabbi boobu daf koy attan pour xam lan la ce qui se passe lan moo xew ci ruuxu taalibe bi daf koy xam loolu nag Cheikh Ibrahima ci dimension boobu la téye àdduna ci dimension boobu it ñim yar te egg ci niveau bu élevé wu ci dimension boobu la leen dugal moo tax ñoom mën nañoo dox ci àdduna fu ne ci lislaam ala kulli haalin nañ gën a ñeme suñu école bi te mooy faydu bi nañ ko gën a fonk démb taalibe yi bëri dañ ma ziyaare si defal ma ndogu
am na ci groupe taalibe yi ñi may defal ndogu day macha allah at bu jot day am taalibe yi ñoom Maxtaar Diop ñoom waa groupe saxiriste dañ may daal ndogu ñëw indi seen teraanga def ay ndogu ñi pare nag ñi may laaj ay masala 13 masala yoo xam ne lépp ci maarifatu billaay la jëm dañ ma ñaanoon ma enregistré ko ma ne ko déedéet bu leen ko enregistré ndax affaire maarifa yii ñun bàyyi def ci wax lu sévère waalamu anna kasful asraari rububiyati bayna al mahjubina asaddu inda allahi min al xaraami bàyyi mu ne ngeen di uññi sekkarey maarifa ci kanamu mahjub mooy ku yàlla iir boppam koo xam ne yàlla dafa tëj xol bi su mun bukk mun ummuyun moo nekk ci xol bi ngay indi ay maarifa ci kanam bàyyi mu ne def lu araam sax moo gën a garaaw loolu ci kanamu yàlla kon déglu leen rek ñu waxtaan alors ci biir waxtaan wi maa ngi fàtte sax am na voilà masala bu fa judd moom laa bëggoon nettali dafa am lu ma leen nettali ñuy ree am ku laaj ndax julli ci biir kaaba gi dagan na ndax borom xam-xam yi dañuy werante biir kaaba gi waxuma devanture kaaba gi biir kaaba gi nga julli ci ma ne kan moo laaj masala boobu ci yéen ñu ne ma Aliou Ndaw moo ko laaj ndax dafa dégg imam Hassan Cissé mu nettali ne dafa ànd ak papaam Serigne Aliou Cissé ñu dem Màkka biñ demee ci biir kaaba gi léegi ñu julli fajar biñ jullee fajar ba pare benn soudanais laaj imam Hassan na ko sëriñ bii kan la imam Hassan na ko sëriñ bii mooy suma papa mooy Seydi Aliou Cissé mu ne ko ndax yéen bu ngeen paree lan ngeen di def mu ne ko buñ paree dañuy dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam madinatu munawara mu ne soudanien bi na ko kilifa gu mag gii ngeen nar koo dugal ci oto yi nii di ko yóbbu muy dem ba Madina ndax mus ngeen dugg ci biir kaaba gi imam Hassan mu ne ko man 2 fukki at a ngi nii maa ngi ñëw màkk musuguma dugg ci biir kaaba gi mu ne kooku na ko bu ngeen demee ba 8 heures jot na ngeen ñëw ma ubbi leen kaaba gi ngeen dugg ci biir mu ne imam Hassan mu ne mu wax papaam na ko kii de wax na dara mu ne ko la mu ne Serigne Aliou na ko loolu de jar naa fomm kon suñ dem gi tey ngir ñu ubbil ñu biir kaaba gi nee na ñu fomm 8 heures jot ñu ñëw biñ ñëwee moom ak Serigne Aliou ak keneen kum ak kii Hamza moo doon bëkk néegu Serigne Aliou benn awsa la bëkk néegu Serigne Aliou la ñoom ñaar ñu dugg ci biir kaaba gi mu ne biñ duggee Serigne Aliou kàbbar julli imaam na ko papa fii kenn du fi julli mu ne ko Assane bàyyi ma mu ne ko Assane bàyyi ma mu ne Serigne Aliou kàbbar julli ci biir kaaba gi mu ne bi Serigne Aliou jullee ñaari ràkk sëlmal ñoom ñaar ñu ànd ñu génn Serigne Aliou na ko fan la maktab yi ne fi ñuy jaayee téere yi nee na imaam Assane ànd ak moom ñu dem fi ñuy jaayee téere yi mu ne téere bu Serigne Aliou commandé rek imaam mani nee na ma commandé bu mel noonu mani téye mu ne imaam Serigne Aliou laajte téere yu wér yi nga xam ne dañuy wax ci taarixu kaaba gi ak lépp lu aju ci kaaba gi te sunna wax ko wala ulamaaw yi wax ko mu ne Serigne Aliou jënd téere yooyu yëpp bañ dem Serigne Aliou ubbi benn téere won imaam na ko xoolal masala baa ngi nii kaaba gi julli farata lañ ci tere waaye julli naafila ci biir kaaba gi wér na léegi bi ma laajtee kan moo laaj masala bi ci yéen kooku tàllal loxoom ma ne ko génneel ma waxtaan wi ma déglu ko bala ma ciy mën a tontu mu génne waxtaan wi ma déglu ko ma ne ko waaw léegi xutbu mu mel ni Serigne Aliou Cissé ñu ubbil ko xutbu gii di kaaba gi dégg nga ma ne ko ñaareel ba dégg nga li imaam nettali ñi nga xam ne dañuy traité na ñun dañoo sànku ñun buñ sànkoo ba am 10 degré ci sànkute xanaa suñ kilifa yi 100 degré lañ war a am ñoom ndax ñoom ñooñu sànk bu dee nag ñi sànku ñii la ñuy ubbil kaaba gi yàlla di leen seetaan di leen ubbil kaaba gi kon ñun suñ sànku gi yàlla nañ gën a sànku kon du hasard du lu simple ci ko xam kaaba gi
dayoo wàccuwaay bi mu am nga xam ne boo fa jullee benn ràkk téeméeri junniy ràkk la sëriñ Aliou ñëw fa ñu ubbil ko ak martaba bi mu taxawee borom bi terelee ko na ko tey yow yaay kaaba baatin gi ndax yow la Baay wax ne yaay xalifaam bi ñëpp war a jàpp ci yow nga ñëw ci kaaba gii ñuy aj ñu ubbil la ko nga dugg naafila fi kooku lam nekk ku ne war na caa ñemee dee te lam nekk mooy lan mooy taalibi Cheikh Ibrahima Niass la am na ku ko bëgg a neexal sax bés am ay imaam moo ko nettali imaam Cheikh moo ko nettali ne am na ku ñëwoon ci baayam di ko laaj ay sirru na ko maa ngi lay ñaan ngir sa barke Seexu Tijaan yi sa sëriñ nga baaxee ma rek jox ma sirru yooyu mu ne ko Seexu Tijaan yi sama sëriñ Baay Ñas mooy sama sëriñ mu ne ko Seexu Tijaan du sama sëriñ waxin la te Baay seedeel na ko ne yow ci xalifa Seexu Tijaan daf lay bëgg a wan na la man romb ma Baay bay dem ci Seexu Tijaan mu ne ko Seexu Tijaan du sama sëriñ Baay Ñas mooy sama sëriñ kon ala kulli haalin waxtu waa ngi sori te jotaay bi buñ ci amutoon lu may dajee rek ngir yàlla am nañ mëdët am nañ tëbb te bu ngeen gisee indiwuma benn këyit binduma benn thème ndax Cheikh Ousmane Konté At-Tidjânî dafa ma jaar keroog jugee ci tafsir Qur'an bi muy def jaar ci kër gi ziyaare si ma ne ko 3 fan a ngi nii dama siburu am naa jotaay boo xam ne maa ngi koy def dimanche su ma taalibe yi dëkkee côté La Rochette jàpp Jaksaaw ñenn ci ñoom ñoo ko organisé ñaan ma ko waaye waxtaan wi yow laa bëggoon nga def ko boo demee na nga toppatoo thème bi Maodo sëriñ la ak taalibe loolu moo tax bi may ñëw nii dama ñëwoon ngir déglu ko rek bu waxtaanee ba pare ma def taaliix mooy commentaire waaye yàlla def mu tardé ndax tafsir yam doon def waaye mbokk yi jiitu nañ ci tooyal xol yi ku mel ni Cheikh Maas Cheikh Mansour Cheikh Mor Gueye ak Cheikh Babacar mi nga xam ne waxam ji yëngal na xol yi tëbbaat na xaal yi joxaat nañu yitte joxaat nañu ay góorgóorlu yoo xamante ne ku ko déglu sax boo doon nelaw da ngay tiit ci sa bopp loolu moo tax ni ma miinee di def waxtaan bind ci thème boo xam ne bu dee 30 minutes wala 1 heure de temps dinaa leen mën a delloo ci ay delluwaay loolu moo tax defuma ko ndax kii laa waxoon ne moom mooy def waxtaan wi ala kulli xaalin ñoo ngi kontaan ci taalibe yépp di kontaan ci Babacar Toumane ak Pape Koulibaly Baba Koulibaly ak am ak yeneen taalibe yi nga xam ne sax dañoo nekk ba bitim réew ku mel ne Seydou Souare moo nga Mali ndax fii bëri naa fi ay taalibe trop mais bi autoroute à péage bi jaaree fii daanaka taalibe yi bëree bëri dañu toxu ñoom Lamine Ciss ñi ma yar fii daal ci diggante Rochette Jaksaaw jàpp Biafra jàpp fii ba Fass Mbaaw kenn xamut ni mu toll te lu jege presque 8 ans ngi nii ñoom defuñ jotaay bii 8 ans ren ñu ñaanoon ma ne seen jotaay bi ma leen doon defal nga xam ne ay 2009 2008 lañ ko doon def dañ ko bëggoon ajji ci koor gi te fas yéenatuñ muy dellu ginnaaw dafa bëgg a bokkaat ci seen calendrier nga xam ne at bu jot ñu continuer di ko def comme ni ñeneen ñi amee jotaay ci xadara bi mu nekk seen participation ci oote bi ñuy oote ci yàlla ca seen participation ci xadara bi seen participation ci faydu bi ñi mu nekk jotaay boo xam ne day jëlaat palaasam ci yoonu l'islam bi yoonu faydu bi ñi ciy dundal xam-xam di ci tasaare njàngale Cheikh Ibrahima je pense que initiative wu jotaay bi ak delloo siwaat ko loolu mooy objectif am mooy hadaf bi kon dëgg-dëgg yool bu ci nekk rek yool bu bëri la te ñoo ngi ñaan yàlla barke jotaay yàlla def ko ci yéen kontaan nañ ci te incha allah ñoo ngi ñaan yàlla barke nit ñi fi teew nii ñëpp ak li ngeen ci dépensé yëpp yàlla defal leen ko barke ci seen jëmm Baye Niass nee na barke lu takku la te mu ne kuy utal barke ku am barke rek doo sonn ci àdduna te mu ne barke nag tappale du ko maye mu ne nit mën naa naxante ba am xam-xam nit mën naa naxante ba jël ay kayfiya seeti ku baax jaamu ko ti yàlla gu mel ni Cheikh Ababacar Mbuub nax ko ba jël ci moom ay asraar te barke wut ndax joxuloo ko ci barke mu ne waaye barke kenn mënut a naxante ba am ko barke moom da ngay ànd ak ku yàlla gërëm rek da ngay ànd ku yàlla gërëm rek te barke ñaari waajur am na barke jëkkër ak jabar am na barke
taalibe ak sëriñ am na. barke taalibe ak sëriñ nag borom xam-xam yi dañuy wax ne moo ëpp doole ndax boobu barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam la, ndax sëriñ waarisal muhammadi la te barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy barke boo xam ne barke universalité la, dafay daj àdduna bi yëpp. kon daal ku approfondir say xalaat da nga xam ne sëriñ mënta ñàkk ci ku bëgg yàlla, ku bëgg ku la ommat pour dindil la pàkk-pàkk yi, nga mën a dégg diine ji, nga mën a dégg sa tariqa, nga mën a dégg lan mooy maanaa abdullah, nga mën koo dégg ba mën a dox ci yàlla ba sa dund du yàqu, sa dund dana defaru ci jamono bu mën di doon. loolu faw nga am sëriñ bu mat sëriñ boo xam ne dina la attan ci jamono bu nekk pour tetta la. loolu daal laa ci doon joxe comme sama contribution ci thème bi. bu ñu jox kàddu gi comme guddi na ba pare, waaye ni ma ko waxee rek waxtaan wi kii laa ko séddoon, dama doon bàyyi ba mu waxtaan ba pare ma def ci commentaire 10 minutes, waaye yàlla dafa dogal mu am contretemps te mënuñoo seetaan mbooloo mi te sànniwuñ dara ci seen xel ak seen xol ñu wettali ko wante ko, loolu moo tax. waaye ñoo ngi koy séentu beneen jotaay boo xam ne incha allah danañ ko teral mu préparé wu ko bu baax, ndax moom dafa bokk ci xadara bi, ñu bokk ci moom. jotaay bi bu demee nii it yeneen jotaay ci kanam yoo xam ne danañ ko séentu ak mawdon bii nga xam ne waxoon nañ ko incha allahu taala. kon daal kontaan nañ bu baax, maa ngi ñaanal jigéen ñi fi teew yëpp yàlla may leen barke, yàlla may leen tawféex. gis naa fi Ndey Maguette, moom Mali la nekkoon, daan na fa def jotaay bu mel nii. Ndey Maguette mii ngeen gis Mali la nekkoon, pour wan la xadara bi ñëpp jàmbaar lañ. bi mu nekkee Mali guddi la fay def, guddi baay goo xam ne def ay photom, def ci photo baay Saxiir, def ay photo Mawlana Cheikh Aqibou, photo baay, njabootu baay gi nekk Mali, doomi Papa Asi di ko ci jàppale, bambara yi. daan naa toog fii sax envoyé ko ay waxtaan, dégg nga mu ciy bég nit ñi di ko wéttalikoo foofu. alhamdulilah, te ci xadara bii lañ ko yaree, fii lañ ko formé ba mu yëg ne moom jigéen la, dafa war a bokk ci ñuy participer ci woote ci yàlla. loolu xadara bi noonu lay formé. alhamdulilah, mbooloo mi ñoo ngi fu ne ci Sénégal léegi. foo dem ci Sénégal rek da nga ko fekk taalibe baay boo xam ne maay kilifaam. foo dem ci bitim réew da nga ko fa fekk. loolu ñoo ngi koy sant yàlla di ko gërëmee Seydina Cheikh Mouhamadul Aqibou mi nga xam ne Cheikh Babacar wax na suñ digg ak moom buñ ko tuddul sax moom daanaka Baye Saxiir muy dox rek daanaka moom Serigne Aqibou la. loolu moom soo digg ak Mawlana Cheikh Aqibou moom umbatul kenn. yal na yàlla yokk ay tëbbam ci ñun. moom mi muqaddam Cheikh Aqibou la, ku bu baax boo xam ne liggéeyam ci xitmaal Cheikh Aqibou ëpp na 20 fukki at. ñu am seen daayira ci jalañ boo xam ne di liggéeyal sëriñ bi ci indi addiya, bëgg ko, aj seen xaal ci moom, di tëbboo ci moom, di jàpp ay ndigal ci moom, di xitmaal ko ngir sàkku barke kenn ci wàllu yàlla yi, ci muy seen féete ci wàllu yàlla yi. lépp loo xam ne rek ku bëgg lu baax ak dolleeku dina ko def ci digganteem ak kilifaam, lum yàgg a toggoo la. ba tey sëriñ bi jox ko mission, jox ko ndigal muy yare, am ay taalibe ci Kaolack, am ko ci Ndakaaru gii, di def ay gàmmu, di def ay conférence, di dimbalanteeg nit ñi ci zahir ak ci baatin. yàlla def ci suñ diggante cofeel bu sell, bu yaatu, bu dëggu, boo xam ne lu yàgg la. wax dëgg fa yàlla barki démb ñëw na ci kër gi mu ne ma sëriñ bi yaa tax ma jugee Kaolack, dama am jotaay bu may def àjjuma te yow mii laa bëgg nga présider jotaay bi. xam nga loolu dëgg-dëgg mbëggeel la, fonkeel la, ngir jëmmi yàlla, ngir jëmmi baay, ngir jëmmi Mawlana Cheikh Mouhamadul Aqibou gi nga xam ne ñoo ngi tasaare faydu ci misaanam. wax dëgg ñoo ngi leen koy présenté bu baax. yal na yàlla fayal ñu ko jéegoom yi. le 7 mai am na jotaay buñ ma parrainé fii ci Pikine Ginnaaw Raay, gàmmu la gu mag goo xam ne Cheikh Mahi Cissé porte parole Medina Baye moo koy taxawee. yitaamu ñëw, yitaamu absent, mais moom moo koy taxawee, ci ndigalam lay doxee.
Cheikh Boucar Ñang mooy def waxtaan wi gàmmu googu man lañ ko parrainé loolu it xadara bi ñoo ko moom. am na gàmmu gi am le 25 mai fële ci Fass Mbao Serigne Macky Niass suñ papa Serigne Macky Niass xam ngeen ko moom mooy def gàmmu ga gàmmu googu it ñoo ko organiser man lañ ko parrainé loolu yëpp nag barke Mawlana Cheikh Aqibou la ak barke Cheikh Ibrahim ndax ñoo ñëpp defaluma leen dara bañ koy xalaat sax yëguma ko waaw góorgóorlu ci loolu rek yàlla dinañu jox barkeem ci zahir ak ci baatin kon daal mbokk yi jotaay bi loolu la woon ñu jox Cheikh Ousmane timis jot na ba pare mu waa kon ñu bàyyi Cheikh Ousmane mu ñaan yàlla yàlla jàppale barke Seydi Ahmad Tidiane Chérif allah rabbana tahabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alayamana innaka ala kulli shay'in qadir rabbana zalamna anfusina wa in lam taghfir lana wa narhamna bi jaayi nabi sallallahu alayhi wa sallam bi jaayi qutbika al mawlaa Seydi Ahmad Tidiane Chérif wa bi jaayi mawlaa Cheikh Ibrahim wa bi jaayi abaina wa ummahatina wa asdiqaina wa mashaayina qasa wa bi jaayi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun fi dunya wa salaamun fi axira wa salaamu ala muslim walhamdulillahi rabbil alamin man ku ma woo ci baay ma wuy si la Allah ya Allah Baramien TV